When Sidi reached home. Rich bokkut ak rich bi tekki nag koo xam ne dafa am alal. Rich mooy jot. Ba Sidi agsee ci kër gi. I reached home mooy àgg naa kër ga. Ok mooy reached. Ba Sidi àggee kër ga. His father was angry. Baayam daa meroon. His father was angry. Leçon yi nag ngay gis yu am solo la ma di la ko bàyyiloo xel di nga si jàng yenn vocabulaire te li nga si jàng doo ko fàtte incha allah bu fekkee ne comprendre nga ko. You don't know anything, huh? You don't know anything. You don't know anything. Yow xamoo dara sax, huh? You don't know anything. You know something about it. Xam nga dara ci loolu. You don't know anything, huh? Yow xamoo dara. Comme paa bi di la xultu rek. You don't know anything. At least you know the price. Huh? At least you know the price. At least kana gën ngaa néew sax nga xam njëg mooy nga xam prix. At least you have to understand one word in every lesson. Lum tuuti man war nga mën a comprendre benn baat ci bépp lesson. Tie up the rope and go out. Tie up the rope and go out. Rope mooy buum. Tie up mooy nga takk mooy nga buum nga yeew. Rope and go out. Yeewal buum bi te génn. Wala tie up the cow and go out. Sidi was very sad. Sidi was very sad. Sidi amoon lu ko naqari. I am sad. Nekkul dama mer dama am lu ma naqari. Waaye nag ku am lu la naqari da nga mer. Ok moo tax sad ak angry mën nañu bokk barab. Sidi was very sad. Sidi daa meroon. He went to the bed without dinner. Oh, he went to the bed without dinner. I'm sorry to tell you, but he must be angry. Huh? Ok, mu dem tëddi boole ko ñàkk reer. Oh, he went to the bed without dinner. 1 week later on. Wax ji xóot bu am solo mooy li ñuy wax na une semaine plus tard. Loolu ba mu amee ba ci beneen semaine toppee dégg nga ba ñu si tegee benn ayu bis kon gis nga 1 week later on there was no food anymore. There's no food at home. Wow, they must be hungry about that. They have to go to find something to eat. Amatul benn lekk foofu. There was no food. There's no food. Sidi had no friend to exchange with. Xam nga lu gën a métti ci affaire yi mooy Sidi had no friend to exchange with. Sidi amul benn xarit bu muy weccante xalaat. I would like to exchange with you about some idea. Dama bëgg ñu weccoo xalaat. His father is poor. He has no job. Fii nag dama jëfandikoo present pour wan la bu fekkee da ngeen nettali histoire bu weesu boo duggee ba ci wax ji mën nga jëfandikoo simple present loolu bul ko fàtte dégg nga bu waxee booy nettali lu weesu boo xees ba dugg ci biir rek ba ñu xam ne weesu na rek mën nga jëfandikoo present loolu amul benn jafe-jafe waaye mën nga delluwaat jëfandikoo ci past bi. He start working in the city. Start moom bu ci verbe toppee rek tay jël ing. Mu tàmbali liggéey ci ville bi. Bul fàtte nag leçon yi yu am solo la bu ñu ci paree rek di nga comprendre bu baax a baax. As a trader he works all day. Gis nga fii lu mu jëfandikoo en tant que ab commerçant fan bi yëpp lay liggéey moom daal bis bi yëpp lay liggéey. As a trader I know the prices. En tant que commerçant man xam naa prix yëpp. In the market he was famous. In the market. Almost everybody know him. Ku siiw la nekkoon ci marché bi. A famous person mooy ku siiw comme Sadio Mané, comme Youssou Ndour, etc. Okay, many people know him. Li ma la mën a wax daal mooy almost all the traders and the customer they know him. They know Sidi. They were talking about him. Many people know him mooy nit ñu bari xamoon nañu ko wala xam nañu ko.
comme que know him comprendre nga action bi fi mu commencé loolu tax he earns a lot money he earns a lot of money mooy muy gañe xaalis bu bari he earns a lot of money moom muy gañe xaalis bu bari muy gañe xaalis bu bari kon he was a trader da doon gañe earn nag mooy gañe ci wàllu xaalis